am daf leen yemale man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun la wax ku jëf-jëf ju baax rek ngay góor ngay jigéen fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex alaxira te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon fay ga gën a rafet lan la nan dellu ci xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee sallallahu alayhi wa sallam nee na góor gi bu amoon ay góom ba yaramam daj soxnaam si ñëw di ko mar ba mu set sax du tax mu jot xàqam boo gisee ca ba jaam di am ñu naan jaam bu liberté lu mu jaamu yàlla day dem laaraaf waaye du dem àjjana li ko waraloon moo di ji am boo xam ne fas dawalul jàpp ko du ku ñu ëpp doole wala ku ñu sàcc loolu ba jihaar di am ñu jàpp leen ci xare la ndax ñoom ñoo attaqué jullit ñi faat ci ñoom ay bakkan yóbbu seen jamono seen temps bu bari yàqal leen lu bari yàq seen mbay yàq seen commerce rey ci ñoom ay bakkan ñu gañe leen ñu war a def lu ñuy wax rançon de guerre indemnité de guerre ñu war koo def ñu jàpp leen yóbbu ngir seen avantage ndax bu ñu jaxasoo l'islam tuub muy seen njariñ te suñu borom sant ñi am jaam yi ñu def leen ne seen bopp bañ leen a teg lu leen attanul bañ leen a rëy rëylu ci seen kaw ñu ne nag xaq jooju nga xam ne ki ko jàpp ca xare ba moom wala mu jaay ñaqam ba ak bakkaram ba jàpp ko wala mu jënde ko alalam mu dal di féeteerlu lu mu ko sant mu lànk wala mu dem yoonam xaq jooju te fayu ko ba mu daataan dem wala mu waxaaleeg moom ba la nga xam ne ci lañ juboo pour mu jox ko mën a libre defu ko xaq jooju mooy xaq ji nga xam ne moom la doom ji amel waajur wi mooy xaq ji nga xam ne moom la jabar ji amel jëkkër ji jabar ji nag am na avantage boo xam ne jëkkër ji amu ko kon jigéen am na avantage bu góor amul góor dana naafila ba bëgg a dee xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko dana def ay farataam muy julli muy koor muy lu mu doon xamul yàlla nangu na ko xamul nangu ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadis ne ida sallat al mar'atu xamsaha wa saanat shahraha wa hafizat nafsaha wa ata'at zawjaha futihat laha abwabul jannati yawm al qiyamati tadkhulu min ayyiha sha'at jigéen bu jullee julli juróomam woor weeru kooram wattu boppam xam ngeen lim ci jublu topp jëkkëram bu yomal xiyaamee ba tartar yi metti taxawaayu jaam ñi yàgg njàq rek tiis jànkonteeg nit ñi ñu ubbil ko bunti àjjana mu tabbi bu ko ca soob kooku góor amu ko jigéen rek a ko am waaye foo fekk avantage inconvénient ngi jàkkaarloo maanaam foo fekk nit koo xam ne am na ngëneel am na lu ko tiis ci bopp bi moo di sa moroom doomu aadama nga topp ndigalam loolu ci bu fekkee ne dañoo topp mbiru liberté ak égalité ak yooyu dootuñu ko mën a dégg waaye nag wax yàlla moom moo primé lépp moom jaam ñi te moo wàcc alquran kon li mu wax faaw nu jàpp ko jigéen ji du jaam ni góor gi amee xaq moom it la amee xaq boo seetee sax ne ay xaqam moo gën a jafe xaqi góor gi ndax góor gi moom la yoon teg lépp lu muy dundee lu jigéen ji dundee lépp lu muy woddoo soxla yi mu am moo ko war a faj ba ci sax bu amee jaam moo ko war a yónnee jaam bi mu duggal ko marché wala xaleel wala mbindaan mu koy fay mu war ko fay mu di ko duggalee marché moo ko war a garantie itam ci danger bu mu mën a doon bu koy gete gannaaw loolu itam war na koo wormaal ay waajuram ba ci sharia sa jabar boo ko saagaa ndey wala baay yoon tas na sëy bi bu demee ci xaadi ja ñu tas ko waxtu feebare yaa ko war a faj waxtu amee soxlaam sa soxlaa nga jàppe ko ni nga jàppe sa bopp wala nga jàppe ko lu ëpp ni nga jàppe sa bopp ni nga ko war a terale war koo terale ay waajuram moom itam mu war laa fonk war laa teral war a terale sa ay waajur loolu mooy tax dund gi neex boo gisee l'islam toléré li ñuy wax polygamie l'islam deful lu dul toléré mais santaanewul du obligation neewul na nit ñi weesu ñaari jabar wala ñett wala benn wala nangam déedéet dafa toléré rek ngir loolu te mu ko seetee itam divorcé bari trop ngir yu mel noonu suñ ko seetee liberté yi bari trop l'islam nag dafa def nit ki bu tolloo ci diggante bu xam ne ay circonstances day am bu amee ba nga xam ne lii mënuloo koo ñàkk di teg na ci ay charte na fekk nga mën ko te doo lor ki fi nekk na fekk muy loo xam ne dafa war ci yow na fekk it muy loo bëgg fekk itam muy loo xam ne lii kat yow am na xarab maanaam but bu tax nga def ko charte yooyu yëpp na mat nga def ko te bu fekkee ne nga tëlee ko boo ko defee ci lu xaram nga nekk boo mënee itam ñaar mu am lu ko waral ba nga def ñaar nga wees ko dem ci ñett ngir sa topp sa bànneex bopp it da nga ci am bàkkaar ba muy àgg kon l'islam
dafa prévoir li ci doon ni ma waxoon sànq ni bato bi prévoir nañ lépp lu ci am yàlla mi xam jaam ñi xam seen biir ak seen bitti xam yàqu-yàqu yi ak la koy saafara moo def tubaab yi xam nañu li ñuy tuddee incompatibilité de l'humeur incompatibilité d'humeur dafay am ci ñaar ñoo xam ne yàlla def na mënuñoo juboo seeni tempérament maanaam seeni jikko mënu la ànd loolu l'islam prévoir na ko buy jagg prévoir na itam jigéen ji am tolluwaay yoo xam ne tële lay doon am tolluwaay yoo xam ne jikkoom moo koy giir góor gi itam am melo woo xam ne dana naqare supporter tout le temps wala mu am liggéey yoo xam ne dana soxla ñu koy jàppale yooyu yëpp lu ci nekk dana war xam nga bu ñu seetee ne bu ñu demee ci kaw gi ci jamono yu passé nga xam ne machine yu bari yi ñuy liggéey ak yi ñuy bayee ak kii amul woon mën nañ ne polygamie am na raison d'être même bu fekkee ne dañoo dem it ci teeru bi am na loo xam ne polygamie day nekk un bienfait social nu dem ba jamono dana am ci jamono ci yenn ci réew jigéen ñi bari jigéen ñi néew jigéen ñi bari góor ñi néew nga gis koo xam ne dana toog ba màggat mel na mu war a mel du am kenn koo takk ndax góor gu nekk am na soxna te sañuloo ko ñaareel kon polygamie un bienfait social lay doon bu am solo foofu rawatina bu fekkente nag góor ñi ci réew moomu dañuy takki ay soxna ci yeneen réew ay naar wala ay tubaab wala ay xaasoon gi saraxuleek yooyu jigéen ñi bari fi ñoom ñëpp ay taxawaalu mu jur musiba l'islam daal buñ ko étudier ba étudier ko lépp xalaat bu doomu aadama xam ba ne daf koy imposer ngir njëriñ wala ngir benn avantage wala ngir résoudre benn problème l'islam ko ci jiir dañ koo jàngul nag xamuñu ko jéemuñu ko seet loolu rek a ci nekk. jërëjëf comme gannaaw ñu organiser waxtaan wi nee nañ 2 heures lañ bëgg a arrêté seen waxtaan ndax may borom waaw une heure kaay. waaw léegi waaw day sëñ sax xaw na sonn dafa amul suñu mbokk boo xam ne ñu wax Mouhamadou Lo daf ci bëggoon def participation ci waxtaan wi bu ko defee itam ñu mën a mayaale sëñ bi mu noppalu tuuti bala ñoo jëlaat juróomi laaj wala juróom-benn. mën nañ ma libéré. sëñ bi mu leen wala man leen ma ñaan bokk benn laaj ñu jox ma ko rek libéré ma ndax dëgg-dëgg awma temps te it non seulement sonn na waaye awma temps ngay indi benn laaj rek ma tontu daal di dem. waaw comme ci loolu kon benn laaj boobu nga nu may dafa am benn waay boo xam ne daal nee na moom am na njuumte goo xam ne gi daal defoon na ko xëy na ci weeru koor bi la wala leneen nu dul noona ci biir loola nag mi ngi ci ñetteel bi fanam di woor mu ne nag mu bëgg nga digal ko tey fas na yéen itam loolu mu defoon dootu ci dellu mu bëgg nga wax ko loo xam ne de moom bu ko defee toujours itam dana tax suñu borom gën ko jéggal ay bàkkaaram wala ñaawteefam yooyu. accord lii la ku fekkee na nga am ngant kooku moom ngant ak doomu aadama ànd ajuwul ci sa coobare da ngay fay rek amul sax bàkkaar doo ci jéggaloonte bu dee yaa tey dog nag ak na nga mën a doge rek ba sa koor yàqut te muy loo xam ne du ngant yaa ko tey wala neex rek nga def ko kaafaara daf cee dal di war kaafaara gi bu àggee tuub jéggalu it daf cee dal di war a topp kon laaj na kaafaara ak jéggalu moom xam ngeen ko tuub moom ñetti charte la am li nga defoon na nga ko rëccu mu naqari la fas yéene dootoo ca dellu mukk dootoo ko defati loo ca mën a dabaatal itam nga dabaatal ko kaafaara nag xam ngeen ko kaafaara ñetti xeeti kaafaara moo am bu ci gën a jariñ nit ñi rek moo gën kon bi ci ëpp nit ñi mooy nga lelee juróom-benn fukki miskin yi nga jox leen ku ne muur waxuma saare muur mudd nii boo ko mënul nga goreel jaam ca ba jaam di am kooku xam naa ne mën nañ ko éliminer bokku ci ndax boobu itam moo ci tegoon ndax njëriñal nit la mën na am njëriñ bu mujj bi mooy koor gi woor ñaari weer ñu toftaloo nga xam ne boo dogee ci diggante bi da ngay tàmbaliwaat da ngay sosaat kooku moom yow rek lay jëriñ yow mi woor waaye jëriñul beneen jaam moo tax ñu mujjee ko kon kaafaara boo ko defee ba noppi nga tuub nag jéggalu bu fekkee nag bi ngay dog ngant taxoon wala lu mel ne tawat wala tukki wala mu doon soxlawul sax tuub ndax du bàkkaar ndax suñu borom la ko teggil am na ko waxee ci aaya ji fa'idat min ayyamin ukhra da ngeen di fay rek dégg nga fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu man kana maridan aw ala safarin fa'idat min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata kon mbokk yi ngeen jéggal ma tàggu leen dem ci yeneen i itte waxtaan wi melul na ma ko bëggee ndax wéruma te toogaay bi xaw na yàgg ci man sonn naa am naa it yitte yu bari tey sax it dama gëmoon itam ne waxtaan wi du am ndax dañ ci amoon beneen programme boobu yàlla fanq ko ba tax na itam teewlu xel ga ma ci waroon a teewlu itam na ma ko bëggee woon aw ma ko waaye nu sant yàlla ci ni mu jàppandil ba nu def ko
léegi li ñuy dénkaani moo di jullit ñi rek bu ñu fàtte seen bopp, ndax ku fàtte sa bopp yàlla fàtte la. yàlla du la fàtte waaye daf lay fàttal day mel ne ku la fàtte. kon nag nañ nit ki jiital diineem ci li mu doon, na yéene mbokkum jullitam mu doon rek li mu yéene boppam, na xam ne adduna du dara, ku la ko ëppale taxul mu ëppale la dara. ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ, te bu boobaa amul luy jëriñ jaam bi illa man atallaha bi qalbin salimin. xol bu mucc rek bu saxal tawxid mooy jëriñ keroog doomu aadama. jëf ju rafet rek ak ngëm moom la jaam di rawee moroomam keroog. nee ñu tayeel jarul ñàkk, bànneex jarul gàcce, adduna jarul àllaaxira. ñett ñooñu ku ci jëne lenn ci ñett yooyu rek da nga toog ba rëcc ko. yàlla ku ko jaamuwul ak lu mën a tee nga jaamu ko da nga toog ba xam ne moom rek ay buur, te da nga rëcc loola le te loola taxoon jaamu woo ko ngay gën a bañ ci adduna. sallallahu alayhi wa sallam la suñu borom yónni ci jaam ñi, ku ko xamul tey da nga ko xam ëllëg. l'islam mooy diine ji yàlla nangu, inna diina inda allahi l'islam. nee na wa man yabtaxi gayra l'islami diinan falan yuqbala minhu. ku sàkku jeneen diine ju dul l'islam duñ ko nangu mukk yawmal qiyaama. te nee na gaa ñi nga xam ne jàdd nañu yoon wa ba tooñ, bu ëllëgee lu fees suuf si ci wuru sa xaalis ñu bëgg koo jotee seen bopp ni ma ko waxee woon sànq, suñu borom du ko nangu de. mil ard zahaban du ko nangu. te bu keroogee képp koo xam ne jàkkaarloo nga ak mbugal ma mu wër la ne ci nga jëm, da nga bëggoon ñu fab sa ndey ak sa baay ak sa doom ak say xarit ak sa najaay ak sa baay tax ak sa mbokk yépp ak ñi ci àdduna ñëpp ñu sànni leen ca mbugal ma te nga mucc. bi doon donte da ngay toog benn jamono ak heure boo xam ne bi doo lakk te ñoom ñu ne ci safara wi sax doo ko gëmee. xam ngeen ne foofu tiis na, koo xam ne buñ ne la woon ñëwal ñu fab sa ndey sa baay sa doom say xarit say jege ñaale say am ji jàmm ak ñi ci suuf si ñëpp ñu sànni leen ca te nga mucc nga nangu doo ko gëmee, booba tiis na trop. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ne nga ñaanal benn yoon ñu. waaw ba tey ñu ñaan waaw mënuñoo toog tuuti fii ku doon bëgg a def benn kii. Modou Lo mu ne ndax ñu toog tuuti Modou nga ah. nee na nga ah ñu ñaan nee na nga ñaan. bismillahi rahman astaghfirullah alazim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. fiq la ñu fay jàngale ak tawhid. fiq moo àtte yooyu yëpp li ci ulama yi wax dañuy war ru'yatuhu naharan lil qabilati weer yi bu ñu ko defoon ci bëccëg bi mu feeñ ci asamaan si duñ ko jàppe ne tey la feeñ, day mel ne bu ngoonee rek ci timis bi la feeñ. bu fekkee ne tey dañoo woor ak lu ñu mën a am mu nga xam ñaar fukki fan ak juróom-ñeent la moo xam ñaar fukki fan ak moo xam fanweer, bu ñu gisee weer ci bëccëg bi bis bii moom ci ramadan la bokk ba jant bi soog bu jant bi sooy nag ñu ngi soog kon ne feeñ na kon wa ru'yatuhu naharan lil qabilati. weeru feeñ ci fukki fan ak juróom-ñett xam ngeen ne weer daawul di jóg ci asamaan si moom fu mu toll mu ngi ci asamaan si. asamaan dafa war a suuf buñ ko seetee ci ni ñu koy mën a gisee ni dañ naan ci sunu suuf itam boo fi bëttoon barre de fer ba mu àgg ba fëll foofa asamaan la ñuy gis asamaan moo leen tiim booba ñoo bu ko defee ñooñu mel na ñun noo nekk seen suuf itam ñoo féete suuf ñoom ñu féete kaw comme ni mu mel noonu ci ñun. léegi weer wi ak suuxam ak sowub jant bi bu ko jant bi jiitoo tuuti rek lu tuuti rek mu feeñ. xam nga ne weer wi jant bee ko gën a gaaw dox ci ni ñu koy gisee bu fekkente ne weer yi feeñ na tey nga xam ne jant bi tuuti la ko njëkk a sooyee feeñaari jant bi làqu mu xaw a lëndëm tuuti mu mën koo gis ndax leeri jant bee taxoon gisuñu ko. bu ëllëgee ni ko jant bi gën a gaawee dana ko gën a sooyee lu bari jant bi dana so weer bi nag kawe ak séegu sax moom ci ko ndax jant bi daf ko gën a gaaw ci lay gën a fese gën a rëy di si nekk ba lëndëm bi gën a mu gën a fes gën a mat itam gën a rëy. di ko def ba nga xam ne bu jant bi sooyee day tollu fii di gën a mat di ko def ba nga xam ne bu jant bi dee so ma nga toll moom génn bi fële ñooñu buñ tolloo ci nga xam ne am na ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ñaar fukki guddee juróom-ñeent nga xam ne jant bi jotaat na ko foofu la ko njëkk a jotee bu ko njëkkee fa ca ñoom weeroo feeñ buñ ko gisagul ñun jant bi daf koy gën a raw bu ñëwee ñaari bu ca ëllëg saa di gën a bari ci jamono moom lañ koy gis kenn néewul fu mel ne Makka wala fu gën a sori bu ñu ko gisee rek war nañoo wóori ci ëllëg sa wala bu ñu ko gisee rek war nañu koo gis déedéet sharia nanguwul tanjim maanaam kii nanguwul astronomie nanguwul météorologie yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi na ngeen seet ba gis ko gis gi itam bu ñu juum xadis damay wax ne dana nax ñu bari xadis bu wér ak nañ ko war a jëfe dafa am
l'islam dafa def tatawur ndax l'islam dafa dikk fekk xeet yi gën a arrière ci xeet yi mu doon arab yi ci jamono jooju mu tàmbale caa yare ba ñu jot xeet yi gën a kawe ci civilisation mu di leen yar ba nga xam ne ba àgg fa nga xam ne doomu aadama du ko weesu bu fekkoon ne dafa fekk xeet mu civilisé mu tàmbalee ca kon xeet yi gën a suufee duñ fekk seeni leçon mukk ci l'islam léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga ni nga xam ne noonu la alquran araamale sàngara bi mu dikkee te seet ne sàngara dugg na ci biir dunduk araab yi ba nga xam ne buñ tëbee ko tere ko benn yoon am na ci ñoo xam ne dana fiis ñoom ba jaral na leen di sàcc di ko naan wala ñu murtat sax daf ko def par étape ne bu julli jotee bu waxtu julli jegee bu kenn mandeeti nga xam ne waxtu julli jegee kon mën nga naan bañ a mandi wala nga naan ba mandi ba waxtu julli jotul mu wóor la ne balay waxtu wooy jot dana fekk sa mandi te reet loolu lépp l'islam maye woon na ko di dem ba keroog bi mu naan innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun muy ñetteelu étape bi mu soog koy tere naka noonu itam bu ñu seetee xadis yu ci bari li tax xadis beneen xadis di ko mën suuxal alxuraan di ko mën suuxal xadis bi mën na wér ba noppi bi ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax jamono ji taxoon mu wax ko mu dem ba weesu ko jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn sàmm rek mës na ñëw ne ko man gis naa weer mu ne ko gis nga ko ba mu wér mu ne ko waaw mu daal di nañ dog waaye nag bu sunu jamono ji dem nañu ba sallallahu alayhi wasallam saxal yeneen i condition yeneen i charte yu mën a tax ñuy wari ki nga xam ne dafa ubbi téereb xadis rek xam-xamam toll ci jàng na arab ba nga xam ne bu gisee ubbi dana xam li ñu wax rek waaye xam-xamam mayu ko mu peeg xadis yi jàng usulul fiqh yi xam xadis bu ci nekk waxtu wa taxoon ak la taxoon am na mu soppi ko ak la ko dindi ak la ko defar xamuloo ko doo mën a jëriñu ci xadis bu ñu seetee ci attey l'islam yu ci bari dafa def tatawur jëlale naa ne ni Omar ibn Abdul Aziz radiyallahu ta'ala anhu waxee woon ne tahdusu linnaas aqdiyatun wa ahkaamun bi qadri ma ahdasu min al-fujuri waaye Shurayh mi nga xam ne moom la Sidina Ali waxoon ne ko anta aqdal arabi yaa dàq atte ci arab yi Shurayh saxal na ay atte ba mu yàgg mu dindi atte yooyu di atte safaanam dem ba mu yàgg mu dindi ko di atte safaanam bu ñu seetee ci yi nga xam ne même alxuraan ci boppam yi mu saxaloon muy aaya yoo xam ne dara mën sooxalu ko ci ñi dégg l'islam ñu mel ne Seydina Omar ak Seydina Ali nag Seydina Ousmane ak Seydina Aboubacar ma ca seen kaw ak ñooñu ñëpp dem nañu ba jëfe leneen loo xam ne bokkul ak li aaya ji waxoon wal mu'allafati qulubuhum jooju nga xam ne ñi nga xam ne dem nañ ba jàng ci l'islam bëgg ko di ko laajte ñu am yaakaar ci ne daañu tuubi ñu daan leen neexal di leen jox ci asaka yi mu dem ba Seydina Omar te loolu alxuraan ko wax mu ngi ci alxuraan ba tey Seydina Omar ne booba l'islam dafa néewoon doole di neexlaate léegi dootu neexal kenn l'islam am na kàttan dootuñu jox mu'allafati qulubuhum dootuñu leen jox dara te loolu alxuraan ko waxoon l'islam dafa laaj jàng ba peeg ko fekk dañ koy peeg da nga koy jox sa dund da ngay nangoo gëstu da ngay jàng ba sa jàng noppi nga jox ko sa dund gépp mooy tax nga xam ko waaye doo jàng tuuti di ubbi téereb hadis gis ci lii daal di bëgg a dal ci kaw ay nit ne nangam ak nangam ak nangam du noonu léegi sharia li mu wax rawatina ngirum imam Malik mi nu nekk moo di ñaar ñu maanu teg ci seen bët wala ñu dégg ko ci ñaar ñu maanu ñu ca teg seen bët wala ñaar ñu maandu gis jëlee ko ci mbooloo moo xam ne ñoo ca teg seen bët bu dee mbooloo sartatuñ ca maandu wala mbooloo jëlee ci ñaar ñu maandu lu mu ci doon boo xamee nag gannaaw nag ci l'islam dafay am xalifa boo xam ne day samp ay qaadi fudaa yooyu ci dëkk bu nekk boo xamee ne ñaar ñi nga xam ne ne gis nañu weer wi ñëw nañu li ñuy wax tajrih ak taadil dafa am dañuy woo ñi leen xam laaj leen seen i jikko lu ngeen leen xam nag ndax maandu nañu wala maandu wuñu ba ñi leen xam saxal nañu maandu lañu bu boobaa xam le nag ne kori war na wala woor war na mën nañ koo defee safara wu ñu taal ci kaw montagne mën nañ koo defee bali fetal yu ñu taal mën nañ koo defee ay sor xolle mën nañ koo defee ay fas yu ñu war di wër takk ca safara naan di xam le ne weer yi feeñ na loolu xam le nga rek waaye na fekk ne ñaar bu dee ñaare ko gis sart nañ ca maandu boo xam ne boo amoon sa alal attan leen koo dénk buñ la lebee nga lebal leen ndax da nga leen wóoru buñ la doyul ci sa alal nag waruñu laa doy ci sa diine loolu nag mooy di sa ci kaw sax foofu nga jeexalee ci wax ne alxubaab ñoo daan am bu njëkk am na koo xam ne dafa bind ay alquran di laaj atte ba mu ne wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun wa man lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika humul kafirun wa ulaika humul fasiqun wa ulaika humul zalimun bon mu ne ñett ñooñu yàlla wax na ko ñetti yoon ci biir saar wi waaw kon lan mooy àtte ki nga xam ne kii dafa nekk ci réew moo xam ne réew mu layig la ña fa nekk ay julli lan loolu mooy seen àtte fa maa hukmu man ya'mal fil mahakim ñaara ba muy laaj àtte jullit bi nga xam ne nangu na
ñu atte woo ko ci atte tribunal yooyu wa ma hukmu muslimin yaxtakimu ila tilka almahakim ñetteel muy laaj la rëbb bi nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala daf ko rëbb ci ni mu waxee moom réew yi nga xam ne yi daal wala ana tati zakar allah aya ala dawlati am ala muwatin ndax mu ne rëbb boobu sunu wax borom wax ndax ñiy gouverner ñoom lañ koy wax wala ñiy nanguñu gouverner leen la xanaa lim ne ñetti aaya daal ulaayika humul kaafiruun hum laa yukkal faasiquun hum laa yukkal zaalimuun kon foofu rëbb yaakaar naa ne ñëw fi kon nag loolu daal la laaj ñetteelam ñeenteel la laaj muy waaw kon ñu commencé waaw waaw lan mooy atte ñi jullit ñi nga xam ne kon dañuy atte woo ci réew moo xam ne rek kii lañ almaaniya lañ layig lañ daal pays layig islam dafa leeral li mu wax jullit ñi muy koor muy kori muy tabaski muy gàmmu nit ki na dem rek ba am lu ko wóor bu ko lii doyee rek ndax gannaaw amuñu koo xam ne moo taxawee mbiri jullit ñépp di ko àtte kenn ku nekk yaay sa responsable bopp na nga fexe ba li nga sukk rek nay lu la doy nay lu wóor loo xam ne li fi nga ko jëlee attan nga faa dénkaane sa alal attan nga faa leble sa alal mu wóor la li gën a am solo nag mooy ndax naka jekk dëkk bii daana gis weer wi woor dëkk bee gisuñu ko wóoruñu te mosuñu ko def problème ñaaw bi ci nekk moo di béjoo bu ci nekk ak xasante ak ñaaxante ci biir jullit ñi mooy li yellul mooy li rafetul mooy li jékkul mooy li dul lislaam ñii jaar fii naan ñii rajo bi la ñuy wooral ñii naan ñii jaar fii naan ñii sëriñ si la ñuy wooral kii ne tijaan la bu ne murit yi sëriñ bi la ñuy wooral déggul la ko yàlla ak yonent bi wax ak la ko Cheikh Ahmad Tidiane wala Alaaji Malik wax jullit ñi benn lañu nañ def seen bopp benn ñoo bokk diine ji te diine mooy li gën ci àdduna nañu yëgoo nañu soppante nañu miinante nañu xamante nañu jàppante seeni loxo nañu def benn bu ëllëgee yàllaay àtte jaam ñi moo xam ka nekk ci yoon ak ka ca nekkul gannaaw li nga tudd léegi ne gouvernement laïque jullit bi kon muy jullit bi muy keneen kii leneen mooy responsable boppam na seet li ko doy muy ci te téye làmmiñam nit ki bu nekkee ca la ko doy rek wàccoon ak boppam gannaaw yow li nga nekk bu ëllëgee ci biir bu jubee yaa koy jëriñoo bu dëngee ci sa kaw bopp bi lay dal ki nga wax lu dul noonu it te baalu la ko bu ëllëgee ngeen daje bu ngeen dajee ñu seet ko kon mbir mi yomb na lu leer la fu ci nekk nga ne jullit nga ak fa nga fa mën a nekk ka nga nekkal lam la wax na nga ko jéem a xam gannaaw bi nga xamee li yàlla ak yonente bi wax ba noppi nga seet li la doy nga nekk ca téye sa lamiñ te jullit bu nekk nga def ko mbokk def ko xarit def ko àndandoo xam ne yéen a bokk l'islam te l'islam yi li gën jeex am na ñaareel bi waaw mooy beneen aaya bi wax rek ulaayikumul faasiquun ulaayikumul zaalimuun rek mooy même répétition loolu daal doon laaj ci atte loolu la daan laaj bi waaw mooy ñi nga doon leeral rek moo xew na ci jamono yonente bi gaa ñi nga xam ne dañu daan atte wu ci taaxuut ak yu mel noonu te li yàlla atte ne fii ñu wàcc ko fii dem tànn lee ñooña ñoom ña koy atte wu ak ñi leen koy atteel ñoom la alxuraan xas faasiqoon a xas la mooy saay-saay la zaalimoon mooy tooñkat la mooy li mu waroon a def defu ko dégg nga kaafiroon mooy nëbb na dëgg gi muur na ko kafara mooy muur lay tekki muur na dëgg gi nga xam ne mooy lii dëgg li ñu war a jafe wàcc ko fi dem jafe leneen ay xaste la yu alxuraan xas ñi nga xam ne ñooy wàcc dëgg gi dem dundal leneen taxawal leneen lu dul dëgg ak fu ko fi waaye defee ak la mu mën a doon ci forme bu moog loola rek yaa ngay dugg ca biir xaste yi alxuraan xaste xam ngeen ne alxuraan moom du xas jëmmi nit ki maa la muy jëfee lay xas ba ci boo jàngee tabbat yadaa abi lahabin wa tabba dafa mel ne que Abu Lahab moomu nga xam ne nit ku dëng la woon ku bañ rasulullahi sallallahu alayhi wasallam di ko ñàkk worma koo xam ne fu yonent bi masaan jaar di waare mu topp ca naan wattu leen waa ji bu leen ko déglu de ab jabar la daf leen a bëgg a sànq day yàq seen bopp li mu leen di wax bu leen ci dégg dara kii seytaane la dégg nga ab jabar la def na nii day def nii day def nii kooku la alquran ni mu ko xasee képp ku jëfi Abu Lahab yaa nga ci biir xas wa Abu Lahab rek taxu koo jóg tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran zaata lahab imra'atuhu hammalatul hatab mooy Ummu Jamil fii jiidihaa hablum min masad melo la ay melo la alquran di nocci jëmm ja ko représenté ci jamono booba mu wone ko ca loolu la
waaye yemul ci jëmm ji képp ku jëfati jëf jooju rek yaa ngi ci mu mel ne fulaakum zalim fulaakum fasiqun fulaakum kafirun ila axirihi képp kuy laaj ne fa wajada abdan min ibadina atayna rahmatan muy laaj kan mooy boobu abdu bi suñu doon wax foofu muy laaj itam aaya ban ismullahi al-azam la ko fa jox ci bu ñu toppee aaya fa wajada abdan min ibadina atina rahmatan min indina wa allamna min ladunna ilman xam ngeen xista bi lu siiw la moo di sayyidina Xadr ak yonent yàlla Moussa yonent yàlla Moussa ku nekk xam nga ne yonent la bu bokk ci ulul azmi mooy juróom ñi gën a foor sayyidina Xadr du woon yonent jaam la bu suñu borom xamal xam-xam bi ñu tuddee al ilmu laduni bi Moussa toogee ba suñu borom am ak moom junni séance yoo xam ne bu ci nekk xamal na ko fa lu dul jeex ba mu gëm ne amul ci kaw suuf kenn ku ko gën a xam mu laaj suñu borom ana ko gën a xam ci nit ñi ci adduna mu ne ko boo bëggee yokk xam-xam demal nga seeti boo demee ca Majma'ul Bahrayni am rushur fi ñaare fi géej ga dex ga daje da nga fekk benn sama jaam ci sama jaam yi boo xam ne xamal naa ko xam-xam boo xam ne boo demee nga wax ak moom Seydina Xadr la xëy sax bu gudd la bu siiw la soxla mu di ci lancé téere yi mu fassaloon yëpp nee ñu Seydina Xadr la muy laaj ba tey ci yaa ayyuhal muzammil qumil layla illa qalilan mu ne qalilan jooju mooy lan ak ci ban waxtu lay nekk mu ne nga leeral ko qalilan jooju alquran moom firi na ko nisfahu aw unqus minhu qalilan aw zid alayhi mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam julli yor dafay lu war ci moom du ci keneen farata keneen ko mu mën a doon ngëneel la rek bu la neexee def bu la neexee bàyyi waaye tuyaaba ju bare ci nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag suñu borom nag inna laka fi nahari sabhan tawilan wadhkur isma rabbika wa tabattal ilayhi tabtilan yonente bi suñu borom daf ko chargé ay mission yu diis yoo xam ne bi mu dikkee ci jamono dafa mel ne que fukki nit la mooy qaadi yi nga xam ne mooy atte fépp fu li ci amee mooy général bi jiite guerre bi te xam nga guerre yi nga xam ne moom ci boppam guerre ne ko ci bi mu nekkee yonente bi mu fi jógee kenn xamul lu ñu toll bu ci nekk boo koy jiite yi bu mu yeblewul rek moo koy jiite mooy nit nga xam ne mooy waarekat bi nga xam ne fu musulman yi toog fu ñu bari muy jamonoy guerre muy jamonoy jàmm moo leen di waar mooy jàngalekat bi nga xam ne alquran moo ko jàngale ba mu mat di ko tàmbalee ci fatiha ji mu tàmbalee ba ci suratu naasi lépp moo ko xamal nit ñi moo leen ko jàngal moo leen ko dicté ñu bind ko te ci moom lañ koy tari mooy itam borom kër bi nga xam ne mooy toppatoo këram nit ñëpp di toppatoo seen kër ba dara du fa manqué lépp loo xam ne nit a nga koy liggéeyee ci jamono mu boole ko yëpp di ko def boole ko loolu lépp du dox digganteem ak yàlla benn tarfatu aynin suñu borom nag ne ko inna laka fi nahaari sabhan tawilan am nga ci bëccëg bi féey gu gudd maanaam yaa ngi lab ci biir soxla yi ma la teg nit ñi ngay lijjanti di leen teg ci yoonu jub di àtte ñi nga xam ne ñooy layoo di xare di yee nit ñi nga xam ne di tontu laaj yi yahud yi di laaj yi nga xam ne ñi ko lënt la dañ la koy laaj fenn fu nekk nga war faa dem leeral la fa nekk seeti képp kuy yàq nga dem fa wane li muy yàq jéem a fanq yàq ga loolu lépp mu di ak féey gu muy féey ci mbiri àdduna boo xam ne bu doon nitu kese day dox digganteem ak xalaat yàlla waaye loolu lépp mënu la tax mu fàtte wala mu sàggane yàlla lu toll ne tarafatal ay ni waaye lu mu ci mën a doon da àgg gi mu àgg ci suñu borom maqam boo xam ne kenn àggu fa yàlla tax mu ne am naa ci jamono yoo xam ne laa yasa'uni fii xayru rabbi munu xajewuma fi dara lu dul yàlla am na jamono yoo xam ne xajewuma dara lu dul yàlla nga xam ne ni nga xamee ne nit ki bu nekkee ci li ko gën a far ay nit ñëw di ko yàqal niñ koy gêner noonu la lu mu doon rek noonu lay mel fi moom lu dul yàlla rek daf koy gêner ci diggante yooyu nag mooy jamono yi nga xam ne dana jox delloo ci genn anam yi nekk digganteem ak yàlla ndax anam yëpp digganteem ak yàlla la woon moo di mottali yónent bi ñu ko yónnee jàngal nit ñi yar leen xamal leen yooyu yëpp rey ñi ñu war a rey dàq ñi ñu war a dàq tiital ñi ñu war a tiital loolu lépp ci yàlla la woon waaye dafay am jamono yoo xam ne dootu xajoo lenn jenn jëf judul xuus ci boromam ba suux ca loolu dafa cee dugg qum al-layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan maanaam min an-nisfi qalilan aw zid alayhi yëpp war a fi Qur'an tartilan ci julli gi loolu mooy. bu ñu eggalee ci nopp question bi ñu may sëñ bi am na ku bëgg a def benn partie boo xam ne dafa am leneen lu mu bëgg a laaj wala lu mu ci yokk rek dafa am koo xam ne dafa ne nga defal ko mu xaarana ci aaya bi yàlla wax comparaison ñaari wax yi. jàmm alquran la mu xaarana. alquran inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidun bi nasiyatiha wal hadith sharif i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu wal fardiyatu qa'ila hal insan mukhayyar
am musayyar aw musayyar shukran ñett yooyu daal la laaj benn mi xal bu njëkk bi inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhu min nasiyatiha ak hadith bi mu koy defal i'malu fa kullun muyassarun lima xuliqa lahu waaw doomu aadama yëpp ñu ngi nekk fi qabdati rahmani luy doomu aadama ak lu dul doomu aadama nit ak jinne ak malaayika ak bahima ak seytaane lépp yàlla nii la ko téyee lépp ma min dabbatin illa wa akhidun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqimin inni tawakkaltu ala allahi rabbi wa rabbikum yonte yàlla Shuayb xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam dafa ne nahnu ma'ashira al-anbiya umirna an nukallima nas ala qadri uqulihim nun mboolem yonente suñu borom daf noo digal nu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom yonente boobu le wakkilu gi mu wakkilu ci boromam xam ne moo lépp a ngi ci dogalam ak ci coobareem ak nam ko nammeel lay lépp di doxe te dara du ca facc loolu xam na ko xam ngoo xam ne soxlawul mu di ko di ko xamle lu dul ñi muy waxal lay bëgg a jàngal ñoom lay leeralal ni nga xam ne noonu la suñu borom noté ci suuf comme ni mu noté ci kaw noté ko fépp maa min dabbatin illaa wa aaxidu bi naasiyatihaa mu won ne moom ci kooku la bàyyee mbiram moom la bàyyee léppam mu ne i'malu fa kullun muyassarun jëf leen kenn ku nekk la nga xam ne moo tax suñu borom bind la jàppandi la na la ko benn yonent bu ñuy wax Uzayr dafa mas ne suñu borom tabaraka wa taala buxtu Nasr day mooy nabi ko doon soor tëj na ma def na ma jëf yu sew yu ñaaw yu naqari toraxal na ma sewal na ma métital na ma xiifal na ma maral na ma suñu borom ne ko waaw bu géej gi ñëwoon ne la man daal fii ma nekk dafa xat dama bëgg nga may ma place bu gën a yaatu sama ndox mi mën a baawaan bu baax sotti ko aajo woon naa ko te mënuma koo ñàkk suuf si ne la man kat waay dama xat dama bëgg nga yokkal ma place bu yaatu ndax géej gi rëy na li mu amee ma ëpp li mu am moo ëpp li ma am ku ñëw rek ñooñu wax la na ngay def mu ne géej gi kon ma ne ko kat li nga xam ne lii moom la suñu borom wërsëgaloon ci yaatu war na la doy ndax boo ko weesoo da ngay dem ci domaine keneen nag yow it suuf si itam moom itam danaa ne ko yow itam kat mënuma laa yokkal dara ndax kon damay fab ci géej gi wala ma fab ci jaww ji wala ma fab ci keneen di la jox te yàlla kenn ku ci nekk joxoon na la mu ne ko nag buxtu Nasr boobu kat dama ko moom it loolu muy def cëram la maa ko jàppandilal may ko maa ko may nguuru adduna may ko mu mën a jëfandiku ci yow mën a jëfandiku ci sa morom loolu ak mayama yàqu ci sa may dara yow itam sama diggante wa li ma la defal te defal nga ko bari na mu dal di xam le ne kon waa ji nga xam ne yàlla dafa def mu mën la wala mu moom la ëpp la doole def la lii du caagi ni dafa not yàlla ba yàlla mënu ci dara mu def ko déedéet yàllaa ko may loolu wala dana ko jël ba mu jeex tàkk waaye du tee sa wàll da nga ko jël loolu bu mu la jaaxal yow may nañ la liñ la may mënu la yokk mënu la wàññi ko yàlla pare na waaye dafa may sa morom te lim la may nag boo ko yokkee wàññi sa morom te waruloo wàññi sa morom kon moom itam li ma ko may mu war a mën a mbugal nit ñi ëpp leen yàlla may ko loolu lépp nga bëgg koo xañ sama may ko xaqam la maanaam ndax maa ko may kon ma min dabbatin illa wa akhidun bi nasiyatiha ak inna rabbi ala siratin mustaqimin loolu dafa bokk ci lenn ci aspect anam yu zahir yi ñu ko mën a firee dafa yaatu kon doomu aadama bi bu ki xam yàlla dëgg borom al ilmu laduni borom maarifa day xam ne jaam bu nekk am na lu ko suñu borom may même bu dee tooñkat même bu dee ko am lu kenn amul wala mën lu kenn mënul séddale bu yàlla séddale la te bu fekkonte ne jéem dal nañ koy wàññi ngir jox keneen daan dal def maanaam équilibre bi nga xam ne moom la yàlla def ci bindeef yi ni mu ko bindee daan rompre équilibre boobule te kon adduna bi secret yu bari yoo ci xam ne xajoon na dootu xaj yenn yu bari yoo xam ne libre na dootu libre yeneen yu bari yi nga xam ne ni ko yàlla bëggee woon da nga ko bëgg a walbati kon nit ki bu xamee yàlla rek day xam ne yàlla moo bëggee nii ak borom kër bu moomee këram di ko jaxase ana keneen ku ko mën a lijjanti kenn mënu koo lijjanti yàlla nii la bëggee adduna bi demee ni nii mu mel la bëggee mu mel ko li la koy tegtal yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na yii xew yépp ba saa di taxaw kon suñu borom arrêté woon na lépp ba noppi kon noonu daanaka dugaat na ci halil insaan mu xayar amul sayar waaw ba tey loolu itam al insaanu mu xayar amul sayar werante wu yàgg la diggante mu'tazila ak ahlu sunnati xam ngeen ne mu'tazila yi espèce philosophe la ñu yoo xam ne xel la ñuy wee lu xel nanguwul dañ koy taawil ba ne nangam rek la mën a demee buñ ko mënul a weddi ahlu sunnati ñoom dañoo gën a sàmmonteeg sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wote kon ay position ci masala yu bari
mu'tazile yi ñoom ñu ne doomu aadama libre na yàlla may na ko kattan ak liberté lu mu bëgg a def ko budul woon liberté boobu mu am bu defee bàkkaar bu amul woon liberté bu defee bàkkaar yàlla du ko mën a jàppee ndax dañ naan ko yàlla ko sant sañu koo bañ te kon tuyaaba ji mu amit ci jëf ju baax ji dañ naan ko yàlla la ko sant sañuloo ko woon a bañ amuloo ci benn mérite waruloo koo def noonu la mu'tazila wax ñu ne nag yàlla moom gannaaw ku maandu la may na doomu aadama bi kattan goo xam ne lu mu bëgg a def mën na koo def lépp nga aju ci kattanam ndax yàlla bi mu bëggee ak jëfi doomu aadama ci volontéem la ko sàkkal xel sàkkal ko kattan sàkkal ko ay cër sàkkal ko xol mu am ay bëgg-bëgg am ay bañ-bañ di yëg métit di yëg xiif di yëg mar di am bànneex loolu lépp xam ko. am na benn jigéen buy laaj mu ne ndax jëkkër mën naa ràmm jabaram ndax alxuraan indi na ci tegtal. loolu sax de gaaw fekk ne ma nekk ci biir laaj boo xam ne tàmbali woon naa ko waaye ba tey loolu lu intéressant lu ma tëddee amul sikk gis nga ku jàng bu baax l'islam da nga xam ne xarit sax dana ràmm xarit. ndey dana rammu doom dana rammu ndey jëkkër dana rammu jabar dana rammu jëkkër mag dana rammu rakk dana rammu mag kenn ku nekk am na daraja joo xam ne boo ca àggee wala la la yàlla may wala la la yàlla ruse mën na laa rammu ku jàng alxuraan jàng hadis xam ne rammu moom lu ama am la hadis bu la bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nettali nit ku nekk àjjana sëpp xool waa safara gis te koo xam ne ku ko xàmmee la woo ko ne ko ndax xam nga ma mu ne déedéet yow de bis sàngam dox nga ba mar nga fekk ma ci kër sàngam nga ñaan ma ndox ma tànk ndox may la nga naan ba mandi ndax doo ma dimbali nga ñaanal ma sa borom comme yow gërëm na la ba dugal la ci këru teraanga ji ndax nga sarax ma defal ma ko ndax mu génne ma mu ne ko coobareel suñu borom nag mooy mën a not lépp dara mënu koo walbati suñu borom moom lépp lay dégg mu ne ko kay ci teraanga jooju nga ko defaloon te muy sama soppe nañ la génne safara nga ñëw àjjana loolu ndegam loolu day am yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali na toog na ba mu yàgg mu ree ñu ne ko looy ree yow rasul yow yonentu yàlla bi yàlla na suñu borom reeloo sa bëñ mu ne yamal xiyaam jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñuy peese jëfam borom xaq yi ñëw di laaj seeni xaq muy fay xaq yi di fay ba deseetul dara benn waay taxaw ne ko amel nga ma xaq joo xam ne faaw nga fay ma ko mu ne ko deseetuma dara nag dara laa deseetul fi ma nekk mu wàññi ko ne suñu borom kii na ma fay suñu borom ne waa ji yow fayal kii daf la amel mu ne ko man de wax dëgg yàlla amatuma dara sama borom mu ne ko waaw amatul dara mu ne faaw mu fay ma de man baaluma ko suñu borom ne ko téenal moom miy fayu mu téen mu ne ko loo seen mu ne ko réew yi rafet yi ma seen ak kër yi ak building yeeg gratte-ciel yeeg jardin yeeg rafetaay beeg xet gu neex geeg yooyu daal moom waaw ban malaayika mu tedd ko moom wala ban yonent bu la jege moo ko moom mu ne ko loolu dama koy jaay rek ko mu ne loolu ko am njëgam mu ne ko yow mii mu ne ko man am naa njëgam mu ne ko waaw man mi deseetul dara dañuy topp ma am ñu borom xaq yoo xam ne amul ma leen fayee mu ne ko njëgam daal mooy nga baal sa morom mii sa mbokk mii nga ameel xaq te mënuloo koo fay mu ne bu ma ko baalee moom kër gi ko waaw mu ne ko baal naa ko mu ne ko jàppal ci loxoom ngeen dem àjjana kon yéemare suñu borom yaatu na yaatu boo xam ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in fasaktubuha nag lillazina yattaquna waaye dafa baawaan ram ku koy sikki sàkka borom xol bu gumbo nga alxuraan saxal na ko hadis saxal ko ram nag du lenn lu dul ku àgg ci foo xam ne daraja joo xam ne suñu borom sopp na la wala gërëm na la terale la nangam hadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ci raaya boo ko jàngee wa fihi qaala an-nabi Usmaanu yashfa'u fi 70,000 wa kullun haqquhu naar yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo wax ne Usmaan keroog yawmal xiyaam juróom-ñaar fukki junni nit ñoo xam ne ku ci nekk safara yey na la ca nga war a dugg dana leen ramu xam ñu dul Usmaan doom du ay waajuram gërëm sax dana ramu borom xam-xam yi daañu ramu jaamukatu yàlla yi daañu ramu malaayika yi daañu ramu yonent yi taxul ñuy wax awliya yi daañu ulama yi daañu ramu ñoo ñëpp daañu ramu lépp lu ñu saxal la ci ay ahadis loolu mu amul benn sikki sàkk jëkkër ramu jabaram du dara fekk nag jëkkër jabar bari na ay lëj yi ci nit ñi di ko waxee noo xam ne demee wuni lu mat a leeral la jaamu jëkkër kenn du ko wax jaamu moom yàlla dong lañ koy def lu ñuy def jëkkër topp ndigalam nan la demee lu ñu war a xam ne ci jamono jii ñu toll njaxas li bari ñu ne jigéen ak góor a yam ñu ne ñooyam xaq dëgg la sax ñooyam mosuñoo ñàkk yam l'islam daf leen may man amila salihan min dhakarin aw unsa wa huwa mu'minun la wax ku jëf-jëf ju baax rek ngay góor ngay jigéen fala nuhyiyannahu hayatan tayyibatan daanu ko dundal dund bu neex àllaxira
te daanu ko fay la gën a rafet ci lam jëfoon fay ga gën a rafet lan la nun dellu ci xaq xaqi wajur lu diis la xaqi jëkkër noonu la demee